dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bisimila ana lu farandoo Abdoulaye Daouda Diallo yi nar gannaaw bi seen waaji ne ci ginnaaw Amadou Ba lay mujjee topp wi laaj la réew mi quotidien xëy samp la ko waral yéene kaay bi nee na ñafar ak Abdoulaye Daouda Diallo danoo mer bu futtu ndax mbetteel ak nakar la leen dogalu Abdoulaye Daouda Diallo bi jural yéene kaay bi tudd ca ñoom Abdou Mbow waaye du moom doo nga mer ndax Abdou Mbow daa njëkk a wax rek waaye am na ñeneen ñu jàpp ne Amadou Ba mi ñëw barki démb dong waru fee romb ñi sos APR jur ko nampal ko tette ko waral El Hadji Mansour Ndiaye naan teg candidature am ci suuf moom Abdoulaye Daouda Diallo tekkiwul ne lépp dina nooy ci Amadou Ba réew mi quotidien wëlbatiku naan ñu Tamba moom mën naa nooy ci Amadou Ba ndax ñañu fa fal ñépp daanaka ci ginnaawam lañu fas yéenee topp te ña ngay woo ña fipp ca Benno Bokk Yaakaar ñu ñëw topp ci Amadou Ba mooma ma ngay gàmmub campagne buñ sukkandikoo ci le quotidien mi dellusi ci tukki gam amal démb ci këru diine yu baree bari yéene kaay ma jambal jaañ bi ne Amadou Ba it sumb na ay liggéey yu bari ci këru diine yooya waaye demam googa ca Tiwaawan l'info daf caa gis kumba am nday ak kumba amul nday yéene kaay bi nee na moom candidat wu Benno bi dañ koo xàllal yoon bi fu ko neex jaar booba jamono ñu ngay bundu xataal Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou yéene kaay bi di fàttali itam ne noona lañu fi defoon Mame Boye Diao keroog ba mu ne candidat lay doon ci élection bi nu dëkkmal gontu dem ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñu tere ko faa dugg waa Grand Place ne ko du dëgg du yoon kumba am nday ak kumba amul nday mooy dox ci mim réew yéene kaay bi di ñu xamalit ne Bougane Gueye Dany démb cortège am dañu kaa bloqué te moo ne booba jamono Amadou Ba ma ngay daagu ndànk wutali Tiwaawan demam googa ca Tiwaawan Sud Quotidien daf ko caa gis mu sol mbubbum président xaat lii Quotidien na yemul ci sol mbubbum président diggée na fa it ne kaaraange gu mat sëkk danañu ko indi ci gàmmu gi booba jamono Macky Sall mel ni ku koy gàmmul ca Amérique ndax lii Quotidien nee na Macky mooma xàllal na yoon ki ko war a wuutu ci réewum Sénégal sàkku ca ñay liggéey ak sunum réew ñu dalal ko ni nu ko dalalee woon moom Macky Sall Macky mooma la l'Observateur gis ne gaay yi Sonko yi dañoo xajamal cereem njeextalu nguuram gi daal yéene kaay bi na ne dañu ko saboté joxoñ yuuxoo yéenu ko yuuxoo ca New York ak njeexital yi mu mën a am ci démocratie bu Sénégal Direct News feelu ko ca loola ne ko du amoo leen fatt ci Sénégal moom Macky Sall ba mënunoo wax yéene kaay bi ne loola waral opposant yi yóbbu xeex ba ca bitim réew xeex bi dox diggante Yewwi Askan Wi ak Khalifa Sall Les Échos ñu naan booba jamono jeexagut ndax moom Khalifa ak Moussa Tine dañu leen a seppi tegee ne conférence des leaders dañoo ubbi beneen groupe WhatsApp wéyal seeni réunion am na sax ndaje mu nuy waaj ak ambassadeur yu Union européenne buñ sukkandikoo ci Les Échos yéene kaay bi it mag ñuy yeggee ne cortège Malick Gakou démb ay gaz lacrymogène lañu ko sànni ca Richard Toll la xew Richard Toll googa ak yoonu xosantoo beeg Bougane Gueye Dany Le Témoin la mu ca jàpp mooy préfet policier ak gendarme yi mënees na leen a jàppee ay farandoowu bennoo mooma Yewwi ak Wallu Sud Quotidien nee na ñoo ngi ci danger bu mag a mag ndax ubbiteeg session assemblée nationale bii nu dëkkmal ku mayuwul du sedd ci yile coalition yéene kaay groupe Sud Quotidien bi ne la ko waral mooy coowal candidature yëngal daanaka coalition yépp réew mi quotidien dinu yeggee ay leeralu Cheikh Thioro Mbacké ci coowal plan B bi yëngal Pastef moom député bi ne Guy Marius Sagna du plan B tey du ko ëllëg tournée ya muy def ca bitim réew nag lu jaadu la waaye tekkiwul ne moom la Pastef nar a tànn ngir mu wuutu Ousmane Sonko mooma nag mooy kenn ki mën a janook système bi fi ne tey kàdduy docteur Cheikh Tidiane Dièye la yu mu yëkkati ci yor bi ma ngay xamle ca booba la yéenekaay ne Macky Sall deseetul lenn lu dul bunduxataal ak fitnaal opposant yi ngir noppiloo itam journaliste yi lank jaay seen ngor gi ci Ousmane Sonko jikkoom yu rafet fitam ak bëgg réewam docteur Cheikh Tidiane Dièye nee na moo waral mu teg candidature am ca suuf topp ci ginnaaw mairub Ziguinchor bi coordonnateur F24 Mamadou Mbodj ci booba la yéenekaay ma ngay ñaawlu dictature bunduxataal ak fitnaal gi nguurug Macky Sall nekkeek askan wu Sénégal ki ñu bunduxataal dëgg kay mooy Youssou Ndour ma gaay Sonko ya yuuxoo démb ca Paris ba xamatut lu muy def Le Témoin ne spectacle Birima ba la gaay Sonko yi sonkorisé bam saf-sap yuuxoo Youssou Ndour ba daanaka la muy way kenn déggatu ko Vox Populi ne waaye Youssou woneeti na bari pexem de ndax ba gaay tàmbale yuuxoo micro ba la leen dékk ñu yuuxu ba doyal dal di mujjee jàll ci leneen ak Vox Populi mi ñu yëgal ne juróom benn bakkan ñoo mujjee rot ci gaz bi explosé woon ci Derklé waral njiitu réew mi Macky Sall di jaale ci bileb yéenekaay njabootu ñi faatu source a nañu enquête bi ci explosion booba ma ngay wéy ba démb li enquêteurs yi jàpp mooy téléphone portable moo jur jéeye ji faat juróom benn nit Marie Gueye ma faatu ca Ngor ana lu
lu ko faat luy laaj la yéenekaay bi di Vox Populi samp nañu ñaari tontu nag lan ciy joxe waaye autopsie la ñuy xaar ngir mu indi ciy leeral Libération ni ko kaay ma wax la li tukkee ca boobale autopsie buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi amul benn gaañu-gaañu bu ñu nemmeeku ci yaramu Marie Gueye docteur ba ko càmbar la mu gis mooy gaañu-gaañu ak nàcc wu amee ci biiram moom Marie Gueye Yolande Sylla moom lëkkaloo di def ñaawteef ak roppat ay koppar lañu koy toppee xale bu jigéen bi am ñaar fukki at ak juróom-ñaar kompolo la def ak Saïd Hamza ngir bëggoon a jël ci Mohamed Saba ñaari million ci xaalisu CFA waaye gendarmerie daa mujjee kalaateel dil ba Yolande ak Saïd ñu mujjee leen a teg loxo na grippe bi tegee tànk ca banlieue bu Ndakaaru Le Soleil nee na moo jaaxal fajkat yi waaye laas moom li ko jaaxal mooy jee yi hypertension di def ci réew mi yéenekaay bi duñu yeggee xayma yu raglu jamono ji réew mi quotidien xayma liggéey yi ñeel projet GTA ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci téeméer boo jël Mbaye Diop moom ay millions la génnee ngir dem Nicaragua waaye dañu ko mujjee wàññi xale bu góor bi nettali fukki fan ak juróom-benn yi mu def diggante Nicaragua États-Unis ak ñetti weer yi mu def ci camp de rétention ci biir bés bi le jour lata muy dikk ci ni ko way juram yi teertoo ca Mbàkke ca Marseille Habib Beye xelam nekkul ci poste entraîneur buñ sukkandikoo ci réew mi quotidien stade ne ko Marseille mooma Amsterdam la jëm tey waaye du ci ànd ak entraîneur am Elimane Ndiaye doomu Sénégal bi ñu bare ngi seenu ci moom tey mu fay lakkuk Marseille gi Bayern booba jamono këpp yalwaanu Manchester United gannaaw jongante wu metti ca Ligue des Champions la Tribune Sport yeggeenu ko yemook sunu lamb di laaj ndax Ama Baldé buy feete fukki atam ak juróom ci lamb ji dana fekk mu doon buuru lamb ji yéenekaay bi fàttali ni doomu Fàllaay Baldé bi weeru novembre atum 2008 la sampo ndëndam wulli mel ni ku koy aartu naan ko Modou Lo mi ma gis du neex a daan waaye li ci kanam rawu li gët yendu leen ak jàmm. AGT News. Bonjour. L'actualité livrée par les journaux parus ce jeudi 21 septembre 2023 reste essentiellement politique. Rewmi Quotidien nous apprend que l'amertume envahit les pro-ADD après le retrait de la candidature de leur leader. Et ce journal signale aussi une guerre de leadership qui fait rage à Podor pendant que le quotidien revient sur la visite du Premier ministre au chef religieux et nous apprend que le PM a lancé des travaux et visité des chantiers de sites religieux. Mot de campagne conclut le journal de Madiambal Diagne et le journal Le Témoin, revenant aussi sur ce déplacement d'Amadou Ba, constate qu'il a déroulé au mois où l'opposition était bloquée. Coiffé de sa casquette de Premier ministre et avec tous les moyens de l'État, le candidat de Benno Bokk Yakaar déroule tranquillement sa pré-campagne électorale. Pendant ce temps, les leaders de l'opposition en tournée à l'intérieur du pays voient leur cortège dispersé, voire gazé, lit-on dans les colonnes de ce journal qui en déduit que préfets, policiers et gendarmes roulent pour Benno. Comme pour confirmer, l'info parle d'une pré-campagne des inégalités, rapportant aussi que le tapis rouge a été déroulé à Amadou Ba et les tracasseries servies aux opposants. Et si on en croit l'info, après Malick Gakou à Kébémer, Dara, Matam, hier c'était au tour de Bougane Gueye Dany en partance pour Rosanto de subir des tracasseries. Auparavant, Mame Boye Diao, dissident de Benno Bokk Yakaar et candidat déclaré à la présidentielle, s'était vu refuser l'accès au stade Maître Abdoulaye Wade le jour même de sa déclaration de candidature, rappelle l'info. Deux poids, deux mesures s'exclame par conséquent ou à Grand Place, qui nous apprend aussi que le cortège de Bougane a été bloqué alors qu'Amadou Ba était en roue libre à Tivaouane. Suffisant pour que Bougane se mette en mode attaque dans l'Observateur où il dit sentir des manœuvres tendant à les intimider. Et cette intimidation devrait conduire l'opposition à s'unir qui constitue une première urgence pour elle, selon la Tribune qui évoque notamment la nécessité de se regrouper autour de 2 ou 3 candidats. Le candidat déclaré Ousmane Sonko est lui le seul qui peut faire face au système actuel, affirme Cheikh Tidiane Dièye dans Yor Yor Bi où il soutient que Macky Sall n'a plus que la répression violente pour espérer tenir en laisse les opposants, les journalistes qui refusent de se coucher. Cheikh Tidiane Dièye indique aussi avoir décidé de renoncer à sa candidature et de soutenir celle de Sonko. Ousmane Sonko, qui est un homme de valeur et de vertu, qu'il dit avoir appris à connaître et respecter pour son courage, son patriotisme, sa ténacité et sa ferme volonté de changer le destin du Sénégal et de l'Afrique. Lit-on dans les colonnes de Yor Yor Bi où Mamadou Mbodj, coordonnateur du F24, crie haro sur cette dictature et ce régime de prédation qu'il attribue à Macky Sall. Macky Sall qui balise la voie pour son successeur selon l'I Quotidien qui évoque les relations internationales et souligne que Macky a invité ses pairs à accueillir son successeur avec la même amitié à l'occasion de la 78e session de l'Assemblée générale des Nations Unies. Parlons justement de ce déplacement de Macky Sall à New York avec l'Observateur qui se penche sur les manifestations contre le président à l'étranger et voit à l'arrivée une fin chahutée pour Macky
Macky Sall, pointant notamment le camouflet de New York et l'alerte sur l'image de la démocratie. Et Direct News, comme pour expliquer le sabotage de la visite du président à New York, souligne que l'opposition, réduite au silence par Macky Sall au Sénégal, n'a fait que transférer le combat à l'étranger. Pendant ce temps, le combat contre Khalifa Sall et compagnie se poursuit dans la coalition Yewwi Askan Wi, informe Les Échos, qui nous apprend que l'ancien maire de Dakar et Moussa Tine sont complètement écartés. La conférence des leaders a créé un autre groupe WhatsApp pour se débarrasser d'eux et les réunions continuent de plus belle. Une rencontre est d'ailleurs prévue avec les ambassadeurs de l'Union européenne, informe ce journal. Au moment où le journal Walf Quotidien voit Pastef à quitte ou double en direction de la présidentielle de 2024. Et c'est en ce moment que Réumi Quotidien livre les clarifications de Cheikh Thioro Mbacké face à la polémique autour du plan B du Pastef. Et Cheikh Thioro se montre formel dans les colonnes de Réumi où il indique que Guy Marius Sagna n'est pas le plan B du Pastef. Les tournées de l'activiste dans la diaspora sont dans l'ordre normal des choses et ne donnent aucun indice signifiant qu'il est le plan B, ajoute Cheikh Thioro Mbacké dans Réumi Quotidien, journal où les élus de Tambacounda invitent les indécis de Benno Bokk Yakaar à se ranger derrière Amadou Ba. Amadou Ba, que Sud Quotidien voit déjà dans la peau d'un président. Revenons sur sa visite à Tivaouane en perspective du Gamou 2024 et en perspective de l'ouverture prochaine de l'Assemblée nationale sur fond de tension des candidatures. Sud Quotidien voit Yewwi, Wallu et Benno en danger. Ce journal renseigne par ailleurs relativement au projet gazier Grand Tortue Ahmeyim que les travaux sont achevés à plus de 89%. Information livrée aussi par Réumi Quotidien et le quotidien national Le Soleil. L'Astre de Anne signale par ailleurs que la grippe inquiète les soignants, notamment dans la banlieue de Dakar. Et ce qui semble inquiéter l'AS, ce sont les chiffres effarants de l'hypertension artérielle. Ce journal fait état d'un adulte sur 3 touché, d'une multiplication par 2 du nombre de malades et d'un risque d'enregistrer 76 millions de décès d'ici à 2050. En attendant tout cela, Source A dévoile la piste des enquêteurs pour expliquer la cause de l'explosion mortelle de la bonbonne de gaz à Dieuppeul-Derklé. Selon ce journal, pour le moment, le téléphone portable est la seule piste des enquêteurs, même si elle n'était pas confirmée jusqu'à hier. Et dans sa livraison du jour, Vox Populi rapporte que le bilan de cette explosion de gaz est passé à 6 morts après Sagar Diouf, Djankou Diagne, Serigne Saliou Diouf, Khadim Diagne, Elhaji Ibrahima Diagne, âgé d'une 50aine d'années, et Aïssatou Tine, une aide ménagère, ont aussi finalement succombé à leur brûlure. Et dans ce journal, Macky Sall présente ses condoléances aux familles des victimes. Victime présumée de bavure, Marie Gueye est morte à la suite d'une rafle à Ngor, renseigne Vox Populi, qui signale cependant 2 versions pour ce décès en attendant que l'autopsie tranche. Et selon Libération, le certificat de genre de mort établi ce 20 septembre note une absence de signes de traumatisme. La cause du décès est due à une lésion de pancréatite aiguë hémorragique et une congestion des viscères, révèle ce quotidien, qui raconte par ailleurs l'histoire du faux kidnapping de Yolande Silla, âgée de 27 ans, qui avait planifié son enlèvement avec demande de rançon pour soutirer de l'argent à Mohamed Sabah avec Saïd Hamza Faye qui jouait le rôle de ravisseur. La gendarmerie a finalement débusqué la mise en scène. Yolande Silla et Saïd Hamza Faye ont été par conséquent arrêtés pour association de malfaiteurs et tentative d'extorsion de fonds, fait savoir ce quotidien. Et le quotidien Besbi Le Jour dévoile le rêve brisé de Mbaye Diop, rapatrié après avoir pris la voie du Nicaragua. Et le jeune migrant se remémore l'accueil que lui ont réservé ses parents à Mbacké. À Paris, pendant ce temps, Youssou Ndour était sonkorisé, rapporte Yor Yorbi. Le témoin précise que cette sonkorisation a eu lieu lors de la présentation de son spectacle Birima. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.